spectateurs yi ina bi tante
nga xamni mo nekkon met cérémonie yatal ko lol ba ñepp jot ci barke Allah ko ko ci moy moy wax ak yow journée martial bi nan nga gisse ci wa avant tout d'abord ñun dañuy sante Yalla ndax bo démé ba créer télévision ko nekk ko ko TV lol nekk ci sa télé waye télé askam bi donc di wax nak internet ñepp nañ dem abonné ci Dogo TV parce que li leer ci rew ci Dogo TV lay leer donc may wax tamit né tay journée mondiale de la femme sargal jigen ñi la té bo sargalé bénn jigen sargal nga jigen aduna bi yépp waye bo toroxalé bénn jigen toroxal nga jigen aduna bi yépp jigen yalla moko fonk wallahi deug jël alcorane ba mu jeex mu tuddé len saar def ci lepp lu doon taar deug la jigen mom mo ëmbu yonenti jigen mo ëmbu président yi jigen ku bax rek jigen mo donc tay journée bi mu ngi won ñak ñu tew ci and ak suñu jigen and ak suñu yaay and ak suñu rek suñu sox vraiment lool dal mo jërëjëf ciap kon xamna yi soxna nan nga gis